أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di ziyaar mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi safoo waxtaanu tànneef ci mboolem groupe yaan yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy teewlu te di ko bàyyi xel ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan suñu borom defal ñu jàmm defal ñu tawfeex ni mu baaxoo amee ay bis yu jot ci waxtu wi dellu si waat nañu ci seen émission bii di pencum alquranul karim léeg-léeg ñuy faral di indi ay ayat di ci def ay taxaw seetlu waaye tamit di ci jàngat yoo xam ne jullit bu nekk da nga ci mën a jariñoo émission boobu it moom la suñu borom dogal mu dellu si waat tey ji comme ni ma amee ay bis yu jot ci waxtu wi Maam Alioune asalaamaaleykum. amiin waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Maguette ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax te di la ziare di sof suñu nuyoo ci sa nuyoo yu matal la yooyu ñoo ngi nuyu mboolem waa tànneef tàmbalee ko ci kilifa yi fi nekk borom xam-xam yi ak dongo yi mel ni ñun ñoo ngi ziare ñëpp tey baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal ñoo ngi dogal nganti mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñuy teewlu di ñaan yàlla mu leeral suñu kàddu ba lépp li ñu wax rek muy njëriñ incha allahu taala sëñ Maguette bismillah. jërëjëf Imam Alioune ci nuyoo yu matale yi mu mel ne tey waxtaan wi nga xam ne bëgg nañ koo amal ci jotaay bii di pencum alquranul karim xam naa ne day doon waxtaan spécial ci xew-xew boo xam ne jullit bu nekk bu fekkee réere nga ko da nga ko war a xam bu fekkee xam nga ko it am nga ca taxawaay waaw taxawaay bi nag mën naa doon taxawaayu xol waaye tamit mën naa doon taxawaayu jëf ci ñu ko man loolu moo sabab waxtaanu tey wii incha allah mu mel ne am na xew-xew boo xam ne képp koo xam ne ab jullit nga rek njort naa ne réerewoo ko wala yaa ngi koy dégg ñu di ko wax te jullit bu nekk dafa war ci moom mu bàyyi ko xel waaw muy am ay jullit ñoo xam ne am na ñu leen di song di leen fitnaal di leen jaay doole waaye tamit di leen def naka su dul noonu mu mel ne loolu xañ na mën naa doon lu yàgg wala it mën naa doon it loo xam ne yàggut waaye lu mu ci mën a doon ci biir waxtaan wi dinañ ci ñëw ci ay mbir yu gën a yaatu Imam Alioune mu mel ne bëgg nañoo waxtaanee ñi ñuy wax ay israélien ci tubaab wala ñi ñuy wooyee waa banu Israël loolu nag bu ñu ko tuddee rek xel yi dana dem ci li ñu war a waxtaanee ak fi mu jëm. jërëjëf sëñ Maguette ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu leeral suñu kàddu rek ba lépp lu ñu wax rek muy njëriñ niñ la ko waxee rek Israël mu ngi jóge ci làkku al ibraniya moom la ñuy wax hébreu ci tubaab baat la boo xam dafa am nu muy firi nag isra mooy tekki jaam il mooy tekki yàlla kon baat bi mu ngi tekki jaamub yàlla maanaam bu doon ci nun ñu ne mooy abdullahi jaamub yàlla bi Israël kon loolu ab dàkkantal la boo xam ne daa am kuñ ko daa dàkkantalee kañ ko daa dàkkantalee nag du kenn ku dul Yaquba mi nga xam ne mooy doomi Isxaaqa
di bàyyi yusufa alayhi salaam moom lañ daa dàkkantale Israil yaquba moomu kon ci moom la tur woowu jugee moo tax da ngay dégg ñaan doomi Israil mooy banu Israil mooy njabootuk Israil waxoon naa sànq nag ne la Israil moom mooy firi jaamu bi yàlla bi kon tur wi foofu la jógee nekk ci làkku al ibraniya ni ma la ko waxee ñu askanale képp ku ci sosoo rek ñu askanale la ci sa maam jooja di Yaquba te ñu ko daa dàkkantalee Israil laataa muy nekk turu dëkk kon turu nit lu woon. jërëjëf imam Alioune kon xam nañ baat bi fan la bàyyi ko ak jëmmi baat bi itam lan lay firi waaye tamit xam nañ itamit kan lañ ko daan dàkkantale kon laaj yi ci topp mooy ñoom waa banu Israil nga jaaral ñu rek ñenn ci seeni yonent ak ñoom san suuf lañu dëkk wala fan mooy seen installation wala fan lañu installé wu ak nan lañu installé wu ba nekk benn barab wala ba nekk ci seen suuf wala dañoo tasaaroo woon. jërëjëf sëñ Maguette banu Israil bari nañu ay yonent lool sax daanaka mën nañ ne li ëpp ci yonent yi yàlla yónni moo xam muy anbiya yi wala mursaluna yi ci ñoom lañu wàcc ëpp lool te bari lool sax ndax bari na ci seen anbiya ci ñoo xam sax ay anbiya rek lañ sax duñ sax ay mursaluna ñoom nag yàgg nañoo bari ci kaw suuf néewoon doole lool suñu borom daan leen suturaal di leen booleeg ay ñu leen di protéger di leen aar ñuy tuxoo dëkk ak dëkk di jógee bërëb di dem ci bërëb loolu yàgg na ci seen mbir lool ba bi ci mujj nga xam ne mooy bi leen dugal mën nañ ni foofa ci ardul muqaddasa mën nañ ni mooy la ñëw ca aaya bi nga xam ne mu ngi ci suratul maida yaakaar naa mooy suñu borom subhanahu wa taala leeral gi nga xam ne mi ngi ko doon leeral gaa yi jóge biñ jóge woon ci misra ba leen ginnaaw ba nga xam ne firawna sonaloon na leen ba ñu ànd ak yonent yàlla Muusa ba daw jéggi géej rëcc seenum noonu waroon a dugg ci benn bi kon yaa ngi dégg fële ci suuratu baqara borom bi di wax ne yéen waa banu Israël fàttaliku leen sama xéewal gi nga xam ne defaloon naa leen ko ya bani Israël adkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum feneen moo xaat ba tey ci suuratu baqara wa idh najjaynaakum min aali firawna yasumuunakum suu'a al-'adaabi yudabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi dalikum balaaun min rabbikum azim kon nga xam ne sonnoon nañ waaye nag délivrance bi maanaam seen kon sëñ Maguette dégg nga ay aayaat yu bari yoo xam ne yàlla suñu borom mi wax coono gu banu Israël la nekkee woon waaye suñu borom di yónni ay yonent ñu leen di sauver di leen dimbali kon ñu waroon a am jom lañ ñu waroon a baax lañ ñu waroon a reconnaissant delloo yàlla suñu borom njukkal waaye bokk na ci liñ ëpp liñ ko fayee mooy di rey seen yonent banu Israël ñoo ëpp lu ñu rey ay yonent ci kaw suuf waaw li ñu rey ci ay yonent kenn xamut nu mu toll lim bu bëree lañ rey ci yonent xoolal seen diggante ak yàlla Moussa xoolal Moussa ni mu sonnee ci ñoom wax naa la ni nag ñoom seeni mbir ma nga tàmbalee ca seen maam Isxaaq waaye nañ ñëw rek ba ci Moussa
Moussa li mu daj ci ñoom ak Moussa ni mu sonnee ci ñoom waaye façon coono bu nekk teg nañ ko yi ci ay laaj yi ay exigence ay waxi kasaw ay waxi dof lu ne rek wax nañ ko boo jàngee seen mbir ca baqara surtout baqara di nga xam ne mbir a ngi nii waaye loolu yëpp sax nañ ci jàll ñëw ci laay ji nga indi mooy bis bi nga xam ne Firawna dàq na leen ñu dawee Misra ba rëcc Firawna daal di jàkkaarloo géej gi nga xam ne foofu jàppoon nañ ni moom mbir yi jeex na yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci kéemaanam daal di jox ndigal Moussa alayhi salaam mu dóor yet wi ci géej gi daal di xar ñu daal di mën a romb kon rëcc nañ seen noon ci ndimbalal yàlla wa jaawazna bi bani israila al bahra fa ataw ala qawmin yaqifuna ala asnaamin lahum dégg nga feneen it wa jaawazna bi bani israila xam nga yu mel noonu yu mel noonu bëri na ci alquranul karim nga xam ne rëcc nañ kon seenu noonu waaye xoolal li ñuy fayee dégg nga noonu kon sëñ Maguette ba tey ci li ma doon wax léegi naan la ñoom ñu yàlla yàgg teral la ci kaw suuf fàttalikul ba tey ca suratul maida li ma doon wax léegi wa iz qaala Moussa li qawmihi yaa qawmi udkuru ni'matallahi alaykum Moussa mas naa toog ak ñoom ni leen war ngeen a am jom war ngeen a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ndax xool leen ni leen yàlla defal id jaala fiikum ambiyaa yàlla def na ci yéen ay yonent yu bëree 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 bëri wa jaalakum mulukan def na ci yéen ay buur yu bëree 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 bëri wa aataakum ma lam yuti ahadan min al alamin yàlla gën a leen ci kaw suuf ndax jox na leen daanaka loo xam ne mosu koo jox kenn dégg nga kon gis nga Moussa mi ngi leen di fàttali li yàlla daj ci ñoom li yàlla def ci ñoom ak ma mururi zaman jamono bu nekk li yàlla def ci ñoom waaye xoolal ba ñu rëccee keroog mu ne leen léegi nag jàll nañ ci rëcc nañ suñu noonu dàqee nañ ñu Misra ab dëkk ngi nii mu ñuy wax bu ñëw al ardul muqaddasa bismillah dugg leen ci dëkk bi ñu tontu ko fa tontu lu doy waar sëñ Maguette ñu ñàkk reconnaissant ñu ñàkk kóllëre ngi nii sëñ Maguette boo déggee lañ ko tontu. jërëjëf Imam Alioune day mel ni bu ñu déggee sa kàddu yi day mel ne ñoom dafa am loo wax lu am solo muy li ñu rey ci ay yonent kenn xamul nu mu toll muy benn ñaareel ba mooy ci sa biir waxit da nga ne ñoom ñu ëpp lu ñu am ci ay yonent maanaam li suñu borom yónni ci ñoom ay yonent kenn xamul nu mu toll loolu nag ci dégginu doomu aadama xaj na mën naa jàpp ne seenu mbaax moo sabab ñu bari ay yonent te fekk na seenu ndëngte ak seenu njubat yi moo sabab ñu daal di am ay yonent yu toll noonu ñëw nga ci diggante Yaqub wala Ishaq ñi seen maam ba ci yonente yàlla Moussa doy na sëkk rek ñu taxaw ci ay yi nga xam ne moom la ñu indi jàngat ci ngir ñu gën caa xam ñan ñooy waa banu Israil bismillahi rahmaani rahim gannaaw bi nga jàngee wa iz qaala Moussa li qawmihi yaa qawmi uzkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fiikum anbiyaa wa ja'alakum mulukan wa aataakum ma lam yu'ti ahadan min al-'alamin yaa qawmi udxulu al-arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa laa tartaddu ala adbaarikum fatanqalibu xaasiriin aaya ji daf ci tudd ardul muqaddas lan mooy ardul muqaddas ak lan mooy sax nag jëmmi aaya ji. jërëjëf ci leeral yu am solo yi ndax wax nga ni du seenu mbaax waaye seenu mbon a tax ñu bëri ay anbiya loolu lu ama am solo lu mat a xam la wax naa la ñoom it ñu yàgg a tuxulan jógee ci dëkk dem ci dëkk xam naa buñ demee ba ci jeexital bi dina am luñ ci leeral waaye ginnaaw seenum noonu di noonu yàlla bii di Firawna dàq na leen ba yàlla labal ko ñoom ñu rëcc ba ñu génnee daal di jàkkaarloog baytul maqdis
Moussa ni leen aca bismillah dugg leen dëkk baa ngi ni mooy laay ji nga jàng léegi yaa qawmi duxulul ard al muqaddasa allati kataba allahu lakum moom la ñuy faral di wax la terre promise. ma fàttali nag ci jamono jooju diine jooju ñu nekkoon moo doonoon diine ju wér moo doonoon diine ju baax ndax yàlla dafa yónni ab yonent waaw ndax yàlla dafa yónni ab yonent ci ñoom mu di leen aar di leen woo jëme leen ci yàlla. waaye sëñ Maguette maa ngi lay junj naan la lan lañ tontu woon Moussa ginnaaw coono bi mu daj ci moom lépp dañ ne ko ñoo lànk Moussa xam nga ni kat dugguñu ci dëkk bii ah incha allah Moussa ne leen waaw lu tax ak coono bi ma daj ci yéen Firawna ni mu leen daan sonalee fële is qaala Moussa li qawmi fële ca surat Ibrahim li qawmi uskuru ni'matallahi alaykum id anjaakum min ali firawna yasumuunakum suu al azabi wa yudabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi dalikum balaaun min rabbikum azim ñu di leen rey fële di leen toroxal di rey seeni góor di def naka su dul noonu seeni jigéen yàlla ci mbaaxam fexe ba rëccal leen ba ngeen ñëw ba fii war a dugg ci dëkk bii nga xam ne moom la yàlla gërëm ci yéen moom la yàlla wax ne fii ngeen war a dugg ngeen ne du ngeen dugg ñu ne ko Moussa du ñu dugg ndax fii daa am ay nit ñu fi nekk ñoo xam ne danoo mën a xeex bari doole waaw léegi li ñu bëgg mooy nga fexe ñoom ñu génn dëkk boobu maanaam dàq leen seen dëkk bi ngir ñun ñu mën a dugg tooñ ngaa ngay tàmbali mooy tontu gañ ko tontu qaalu ya Moussa inna fiha qawman jabbarin wa inna lan nadxulaha xatta yaxruju minha fa in yaxruju minha fa inna daaxiluun waaw ko pare nañ pour dugg waaye il faut nga génne ñi fi nekk dëkk bi yépp. jërëjëf Imam Ali kon day mel ne ñi ñuy waxtaanee daal ñu yàgg dëng lañ ñu yàgg def ay ak ndëngatal lañu itam ndax ab yonent moom bu la joxee ndigal rek dafa ca war a topp waaye nga lànk ba pare nag yéemoo ca lànk bi waaye dëngee ko dolli ci loolu moom fa la ak mbon yam fa la ak ndëngte yam sa mujjantal wax da nga ne Moussa dafa ñaan boroomam ne ko na àtte digganteem ak gaay qaala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatiihuna fi l ard fala ta'sa ala al qawmi al fasiqin ndax suñu borom àtte na seen diggante ak bu àttee lan la àtte ci seen diggante. sëñ Maguette jërëjëf li am solo mooy Moussa kon dafa mel ni mujj naa xaw na leen a mere daal xam naa ndax nee na yàlla àtte ma ak ñii muy wax di doy waar loo xam ne bëriwut lu ko ab yeneen di wax waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal di leen di àtte ci nan fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ardi suñu borom gëlëmal leen waaw gëlëmal leen goo xam ne ñaari wax am na ci benn bi dani sëñ Maguette bi yonent yàlla Moussa alayhi salaam ndeysaan ko gaa yi tontoo loolu mu daal di ñaan yàlla nag yàlla àtte ma ak ñii waaw di ko yàlla àtte ma ak ñii ndax ñii mënulu ma leen dara sama mbokk bii di Haaruna moom déggal na ma qaala rabbi inni laa amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna qawmin fasiqin yàlla daal di àtte ni mu def daal di leen di gëlëmal leen maa ngi doon wax sànq ne ñaari wax am na ci ñii dañ ne lu mat ñeent fukki at ñu ngi dox di wëndeelu ci benn diggante rek di dox rek waaw maanaam avancé wul ñu ngi ci benn diggante rek 40 sana yatihuna fil ardi loolu wax la ci am na ñeneen ñu wax ne nag suñu borom dañ na faat rek lu tolloog ñeent fukki at ñu ngi ci benn diggante faatu fa
walam yabqa illa zararihim seeni sët rekk ca mujj des te seen sët yooyu ñaar la mooy ñaar ña waxoon sànq ña waxoon ne góorgóorlu leen dugg ci dëkk bi waxoon naa sànq ne mooy Yusha ak Kaaleb kon noonu la leen yàlla suñu borom attee diggante Muusa ak banu Israël diggante Muusa ak banu Israël maa ngi lay sànq ne la am na saxaaba bu ñuy wax Ibnu Shihab am na ku ñuy wax Ibnu Shihab nee na al-Miqdaad di ab saxaaba waxoon na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa rasulallah inna la naqul laka kama qalat banu Israël li Muusa fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun ne ko yow yonent yàlla Muhammad ñun de duñ la wax la banu Israël waxoon Muusa ca bisu Badar waaw ne ko banu Israël dañ ne woon seen yeneen izhab anta wa rabbuka fa qaatila waaye ñun nag dañ naan la izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatiluun waaw dinañ ànd ak yéen xeex kon nii la leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala atte kon gis ni banu Israël ñu yàgg dëgër bopp lañ yàgg sonal seenu yonent alayhi salaam. jërëjëf imam Ali kon wax dëgg yàlla jàngatal nga ñu jàngat bu am solo ci waa banu Israël ñoom ñooy ñan ak lan mooy seen taxawaay te seen taxawaay moom mel na ne du taxawaay bu baax waaw ndax lépp ci ak ndëngte la ak njubadi kon imam Ali taxaw seetlu bii laa bëgg nga defal ma ko gannaaw ndax leeral yi ngi leeral rek ci diggante banu Israël ak seen yonent boobu ñuy wax Muusa doy na sëkk ci ñu xam ñan ñooy waa banu Israël waaw doy na sëkk ndax xamees na te ñii lan mooy seen jukko mooy ak mbonte ak ndëngte kon danga may defal ab taxaw seetlu rek ci xew-xew bii nga xam ne xew na ci diggante Israël ak Palestine te mu doon réew moo xam ne jàpp nañ ay jullit di leen noggatu kon ndax bi nga ne rek yonent yàlla Muusa moo leen fa indi kon ñoom dañoo fekk ay jullit wala dañoo fekk it ñoo ay doomi aadama ci seen suuf nangu seen suuf wala ñu bëgg a nangu seen suuf kon day mel ne ndax comme que ñoom bu yàgg la ñëw ñii dañuy génn wala duñ dugg kon day mel ne ñoom dañoo jug ngir aakimoo barab booba boo ñu bëggoon defal ak jàngat ci xew-xew bi nga xam ne moo xew te ñun jullit ñëpp ñu maase gisandoo ko lan moo ci sunu taxawaay en tant que jullit ak lan nga jàpp ne moo sabab lii ak boo ñu mënee nettali tuuti ci taarix ci ñi nga xam ne xamuñu ko wala ñi nga xam ne xañ na dégg rek lañ ci am mu loo ñu mën a defal ci ab taarix boo xam ne dinañ mën a xam lan moo sabab xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci jamono ji juste ñuy ñaanal suñ mbokk yooyu suñ borom dimbali leen suñ borom taxawu leen waaye tamit suñ borom may leen kàttan. jërëjëf sëñ Maguette ko xam naa buñ tëbee lu bëree bëri ci taarix wax nga ko wax ju am solo mooy fekk nañ ay nit ci seen suuf bëgg koo nangu seen jafe-jafe bii nag mën nañ ni yàgg na lool ndax ñoom dañoo tasaaroo woon ci kaw suuf ñi nekk fii ñi nekk fële waaye kenn bëggu leen ci seen wet Occident yii di leen far muy Europe ak États-Unis ak Amérique ak ñooñu sax bëgguñu ñu nekk ci seen continent ndax bu doon dëgg la ci ñoom dinañ leen fat ci biir Europe waaye génne leen ci Europe yóbbu leen Asie moo leen gënal beneen bi ci toppit ci atum 1945 yaakaar naa lañ créé Nations Unies ci la lépp tàmbalee mooy Nations Unies bañ ko créé Angleterre mi nga xam ne xëy na moo daan ngemb Israël daal di génne loxoom ci Israël daal di koy bootal Nations Unies daal di fas yéene ni Israël maay seen baay maa lay ngemb ci lépp dama bëgg ngeen créer état juif xam nga ni naa fekk mënut a weesu nangul nit mu créer état juif ba noppi ñeneen ñi fi bëggoon a créer état islamique nga bañal leen ko xam nga loolu naa fekk moom mënut a weesu loolu waaye dañoo waxoon rek comme ñoom dañoo tasaaroo woon ci biir Europe
ñuy def la tout ngir di dugg biir Palestine ndànk-ndànk di fa dugg ndànk-ndànk di occuper suuf si ba 1947 ci ginnaaw création Nations Unies boobu ay dates yu am solo la laa la ciy wax nii nga xam ne fekk na ba ci suñu jonn yàlla tey ji fekk na ñu occuper espace bi ëpp ci biir Palestine ndax as tuuti lañ fa amoon ci espace waaye mujj nañ jël li ëpp ba noppi ne dañ fay génne waa dëkk te lii seen objectif lii seen jubluwaay mooy génnee fa ñi fa nekk di waa Palestine neneen dañuy laabal suuf si foofu mooy al ard moom mooy la terre promise ci ñoom waaw beneen date bu am solo mooy 1993 jamono boobu ki nga xam ne moo yoroon mbir Palestine te daal ci dox ndeysaan sonnoon ci lool Yasser Arafat dem ba mujjee sonn waaye nangu benn accord buñ signé muy na ku nekk doxal yëfam yaakaar naa loola it bokk na ci erreur yi nga xam ne gën na leen faa may doole gën na leen faa saxal xam naa ci gàttal loolu mooy tënku histoire bi nga xam ne moo am maanaam ay nit ñoo fekk ay yeneen nit nekk ci seen biirub dëkk ñu ne leen dëkk bii dañoo bëgg ngeen génn ko waaw di ñëw di installé wu ndànk-ndànk noonu laa la ko waxoon sànq ne naa la dañoo tasaaroo woon ci kaw suuf ñi nekk Europe ñi nekk feneen ak feneen Hitler rayoon na ci ñoom ay millions yaakaar naa 2 millions la rayoon ci ñoom ginnaaw jamono bu yàgg waaye teewul ñuy dajaloo di peuplé wu ba tey jii ñu ne nag dañuy génne waa Palestine ci seen dëkk boobu nga xam ne nee na yeey ñoo ko moom te dañ leen fa yaataloon ñu occupé fa lu matul 10% mu jéegi ñu occupé fa lu ëpp loolu dem ba mu jéegi léegi daanaka lu jege 70% wala lu ko jege wala sax lu ko ëpp ci dëkk bi ñoom ñoo ko occupé ñoo ko moom léegi ñun nag li ciy suñu taxawaay en tant que ay jullit li ci jëkk mooy ànd ak ñoom bokk ak ñoom naqar wi te di leen di ko ñaawlu waaye nag di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom taxaw leen sàmm leen aar leen sañu ñoo wax ne dañoo war a jël suñuy ngànnaay dem jàppale leen dem xeex ak ñoom loola du Seydina Ali moo koy décidé waaye ki fi toogal lislaam moo koy décidé waaye li ñu war rek mooy fexe leen a ñaanal buñ mënee am solution wi tamit yiir leen fexe ba loola arrêté ci nu mu gën a gaawee nañ ko def waaye laa ku li xaalis nañ ñëpp xam na àdduna si yëpp xam ne Israël dafa am ñu leen ngemb ngir ñu jàpp Palestine di ko dóor di ko noot di ko bombardé di rey seeni gone di yàq seeni hôpital ak seeni école ak yi ci xew fan yi yëpp rek te ngir bëgg leen a génne seen dëkk boobu. jërëjëf Imam Ali waxtaan wi spécial ñeel waa Banu Israël am na solo lool rawatina leeral yi nga xam ne mujjee nga koo leeral ci taarix ndax loolu li tax mu am solo mooy am na ci ñu bari ñoo xam ne xañ na sama classe bi ñëw nañu rek fekk ñu naan Israël Palestine te xamuñu sax lan mooy sababu seeni jafe-jafe ak ñoom dëgg ak lan moo ko waral kon day mel ne li nga leeral ci diggante ñoom ak yonent yàlla Moussa am na solo lool ak yonent yi nga xam ne ñoo fi jiitu sax Moussa ci nga xam ne ay yonent yu Banu Israël lañ waaye li nga leeral mooy seen jamono yu mujj yi rek nga xam ne at yu néew la te ñi fi xaw a yàgg ku si néew donte du lool xam nañ ko waaye nag li tax moom solo mooy gone yi nga xam ne xëy na xamuñ ko te ñëw nañ rek fekk coow li moo tax résumé gi nga ko résumé am solo lool kon barakallahu fiik ñoo ngi lay ñaanal suñu borom dolli xam-xam waaye suñu borom it kàttanal la ba gën a leeral it nag sa làmmiñ ala kulli xaal tey moom spécial Banu Israël la te yaakaar naa ne ku ca nekk xam nga ne lii ñu fi jot waxtaane ku ci nekk njort naa ne di nga am loo ci jàngee te itam di nga am loo ci jariñoo kon foofu la ñuy yëkkatee suñu kàddu rek jox la nga daal di tàggoo bu tàqalikoo ba ay bis yi di ñëw ba ànd dogal suñu borom insha allah
jërëjëf sëñ Maguette sant nañ la bu baax xanaa nga may nu rek balaa noo jeexal